Je vous présente ADZTV Media Group, disponible en téléchargement sur App Store et Play Store. Une fois ouverte, vous pouvez vous abonner en cliquant sur Inscription et recevoir toutes les notifications par rapport à nos activités. Ou bien cliquez sur Passer pour accéder directement à l'interface de l'application qui regroupe 4 chaînes de télévision et une radio, dont ADZTV, ADZTV Religion, ADZTV Neja, ADZTV Music et la radio. ADZTV Media, chez vous et pour vous. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين ورضي الله عن خير حديمه mbokk téléspectateur adzi ginaaw buñu santé borom bi tabaaraku ta'ala julli ci sangu sangé mom sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ñaanal gaay yu baax yi mu andalon ñu di ay goor di ay jigen ak ndaw ñu doon taxawul l'islam joxewul de gënalu force ñom muy seen bakkan ñu leen ñaanal yalla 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 sa mbokk té di seen kaw di jaajeufalat ay cheikh mohammed bamba sunu yaakar tay gal ak déga sunu jaante ak mom sa su nek di jëj nuyo bekk ziar bi ki fi togg jotaay mu cheikh mohammed muntaha basiru ñaanal ko suñu borom yaagal ko fi lol te mu and ak wër ak mbollem jabab ak talib yépp waye ruñu fatte ben yoon suñu buntu suñu baade tukko serigne daro sen di ziar ab khalifa amni seigne abdou khader ndjay yalla sa borom gudal aw fanam tawiral ko banali mu nar ngi liggel ko mam djom agal kaw ñottom na lañuy nuyo mbollem khalifa senero yépp ñaanal leen suñu borom ñoddi seen ay fan ta wéral leen ba ku nekk li nga yéene liggéey ci toolub l'islam bi suñu borom ak leen du kaw suñu jot ak mbooleem julit yépp mbokk mi yam nga xamanteni si ne yaa ngi bàyyi xel seen dalib bi di A2Z rawatu na seen émission bi nga xamanteni si ne mooy yóbbalu ndaw yi képp koo xamanteni si ne rek yaa ngi ñuy bàyyi xel muy ci télévision bi wala ci YouTube bi wala ci Facebook bi ñu ngi lay fekk fi nga toog ñu jox la suñu loxoy xol nuy la ziar la tatagal la yéegal la sa yéeguwaay kon ni ngeen ko baaxoo amee rek ci seen émission yóbbalu ndaw yi dellu siwaat nañu ak yeneen gan ak ci beneen tombo insha allah rabbi mu mel ne nag xëy na daan ngeen fi janoo keneen ku daan ànd ak soxna Yasin suñu yaay Mama Daba Tall ñu ngi koy nuyu def patience di ko ziarax xëy na tey gisuloon ko waaye yittey la rek xëy na yeneen émission ci kanam da ngeen ko gis insha allah rabbi ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn tomb bu am solo ànd ceeg suñu wéytur Yasira sa soxna Kayere xam naa doot ñu leen ko présenté sax borom émission Alhuda moom lañ fas yéene ànd ak yéen tey ci émission yóbbalu ndaw yi waxtaane ci tamit tomb bu am am solo kon xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoo rek Seyda Tan soxna Kayere asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi lay delloo nuyoo di la delloo ziar di wax ni ñuy seetaan yépp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di sant yàlla bu baax di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu fu ngeen mën a nekk nag di bàyyi xel télé bi di ADZ nuyu l'islam di leen ziyaara bu baax yéen ñëpp di ñaan yàlla yaane yàlla defal ñu tawfiix ak tay siir lii ñuy waxtaanee yaane yàlla def ñu dégg ko te topp ko ñun ñi koy waxit ñu mën koo génnee génnee boo xam ne génnee bu leer la macha allah yéen ñi koy déglu it ngeen déglu ko ak xel def rek li yàlla waxoon ni wala boog yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne bu ñuy déglu waxtaan dañuy gël jël la ca gën a rafet di ko jëfee macha allah yàlla nañu yàlla boole ca ñoona soxna Yasin ñu kontaan baax nag ci jàkkaarloog yow ci seen jotaay waxtaan wi nga xam ne mooy yóbbal ndaw yi macha allah
mu am solo lol ngeen ci waxtane lepp lo xamne rek mën na jariñ ndaw fi ci aduna waye tamit ak fa lañu jëm ah mu nek émission bo xamne wax deug yalla amna solo lol ah xana ñuy ñaan ndaw yi rek ñu gën ko bayyi xel ñu bën ko bayyi xel bu baaxa baaxa baax ndax amna solo ah di nuyu tamit suñu dom soxna dabatal wax nga ko legi yaak mom ñu doon and waye rek xamna mu nek ci ay yitté lol motax ñu koy ñaanal yalla mu del ci waat fi ci jamm insha allah ah dila wax ni rek contane nañ bu baax ci wax deug yalla tog ak xalé yu melni yeen ma sha allah nga xamni liñu gissagum dal luñu contane lola ñing leen ci ñaanal yalla bu baax yalla yalla gën leena degeural yalla yalla gën leena sam ba yoon bi ngeen jël muy jema teggu ci siratul mustaqim yalla yalla gën leen ci degeural bu baax ndax amna solo way nak ma wax leen ni du lu yomb waaw ku ci nek nak il faut nga gorgorlu bu baax rek ndax nekul lo xamne lu yomb la way ñu ngi leen ñaanal yalla yalla gën leena degeural bu baaxa baaxa ba inshallah xamna ñu joxat le cadre ba ci kanam allahumma amin sayda sohna tay kay resi ñaan yu am solo yoy nga ñaan yalla ñu sa borom boole amin yalla suñu borom yagal la fi gën la taxaw dara taxaw dabar gi bi day sal hadim comme niñ leen ko waxe won rek ñi ngi ak yeen en direct ci sen television bi de A2Z TV ñu fassiyene waxtane nak tay tam bu am solo stan soxna muy jigen ci l'islam waye buñu waxe jigen itam mënu ñu wax jigen te duñu wax mouray tay nak ñu fassiyene waxtane mouray ci l'islam xam na question bi may dëkk ak yow rek moy dama lay laaj lan moy mouray ci l'islam manam tay boñu ko don définir lan nga ñuy wax yow ci mouray ndax farata la wala sunna la wala comme ñun niñ koy défé légui non la dañu gis mu neex ñu dem ñu diko def wala ñen ñi niñ ñukoy waxé nan aday nar la am nañu ko baaxo def wala parfois boko défé ñu nan la da ngay melni kuy teññ ak yoy non ndax nga gën ñu ko leral la dal ndaw ñi nga xamanteni ci né ñi ngi sétan émission bi nga xamanteni ci né mo yépp lu ndaw yi bari fé ñu man ci jaariñu ma sha Allah amna solo lol soxna yassine li nga tan tay ngir ñu bëgg ci waxtaan ndax lu ndaw yi bara bayyi xel rawatina jigen ñi soxna yi war nañ ci bayyi xel bu baax ma sha Allah muy li ñi tuddé hijab manam mur say cër solo ni nga xamné non la yalla santane né julit bu jigen ni la wara solo soxna yassine ni nga ko waxé légui jigen dafa nek ko xamné ku yalla bayyi xel la ku yalla téral la ku yalla jox ay responsabilité la ku yalla tek ci kaw la ku yalla fonk la lol motax mu wacce ci mom li nga xamne mom moy mouray mouru soxna yassine buñ koy wax moy lan moy li nga xamne daf lay sutural al hijab buñ koy wax lughawiyan moy as-satir lo xamne daf lay sutural legi nak lan lañuy sutural li ñuy sutural moy li nga xamne warul feñ ken waru ko gis waaw bu ne ñun yi ñuy sol moy suñu sutura kon amna ci suuf lo xamne ken waru ko gis lu wara neub benen exemple bi ci sutura moy tay ji bu ne ki nañ ko sang sutura koku lu mu def bañ koy sang sutura li mu def moy li nga xamne ken waru ko gis ken waru ko jëmele kaw kon li ñu wara mur ba nga xamne motax hijab bi nek li ñuy sutural lolu awra la awra lo xamne beud waru ci tege wala bok amna yenn beud yo xamne xeyna du beud yep waye amna yenn beud yo xamne waru ko gis mouray bobu nak buñu ci ñëwé ñu wax ni kon manam ndigal la lo xamne mi ngi joggé ci borom bi subhanahu wa ta'ala nekul na rek lo xamne ben soit la waw yassine dafa tan mom ni day mouru soxna kay dafa tam ne mom non lay baye karam dedet du loy tan ne man li lay def ndax moma neex ki ne man lay def moma neex waye dafa nek la lo xamne digal la lo xamne borom bi subhanahu wa ta'ala moko digal julit yu jigen ñepp nak baye wuti kenn amul kum ne yow murul ke du muru julit yu jigen yep la borom bi subhanahu wa ta'ala wax ni nañu sang sen ay cieur ci aya bi di suratul ahzab yalla subhanahu wa ta'ala di wax yonnati bi sallallahu alayhi wasallam niko ya ayuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina 'alayhinna min jalabibihin dhalika adna ay yu'rafna wala fala yu'zaina yalla subhanahu wa ta'ala mi ngi wax ci aya bobu gis nga njangalem borom subhanahu wa ta'ala
kon daf ñuy jangal ni ci aya bi dañ ci déggé né boy commencé lu bax fa koy commencé ci sa bir kër boy war koy war xana do baye sa bir kër ñu mel nga gën ci mbéd bi leen war lool la feñal fi ndax def na yonenté bi qul li azwajika fofu la ñëkke say soxna ba paré yonenté bi sallallahu alayhi wasallam waxal say soxna bimu ca paré mu ne ko wa banatika ak say doom yu jigen bam paré mu ne ko wa nisaa'il mu'minin ak julit fu julit meuna ne rek tay tuddé woni julit la dug na ci bir wax jojo kon kay amul yow ya nga senegal amul yow ya nga arabie saoudite amul yow ya nga fu meuna ne rek ta ne nga julit bu jigen nga dug nga ci bir wax bi lu yalla wax yudnina alayhin min jalabibihin nañuy sol ay yere jot sol ay yere jot di mur sen ay cieur lolou yalla sante jigen mune lolou dana tax ñu xamé len dana tax yow yasin buñ la gisé nga muru ñu ne ki julit bu jigen la adna ay yu'rafna dana taxit ba kenn du len lor manam ay lor ak ay musiba yi xawti jamono ji bu ngeen solo ciol go xamne moy ciolin bi nga xamne mom la yalla santane yoy du wacc ci sen kaw manam sen daraaje day gëna yok manam ay yu ñak fayda ak liñi momelé jigeen ñi ci kenn xamul legi yoy bu fekke yeen gi sang sen ter ci ni ngeen ko wara sangé nak parce que amna façon sang ni ciirign bo xamne xamna nañ ci ñew ci kanam yoy mom da ngay gëna ñak ci bop fayda sax waye boko defé niko yalla santane fala yu'zaina bobu moy lor du ci am ken du len lor mi ngi non ma sha Allah kon ndenkané la bo xamné mi ngi juggé ci borom bi subhanahu wa ta'ala ci benen hadith pour indi rek ni du aday nar dedet du aday nar du lo xamné niñ ya koy tan sa bokkum ni ko waxé légui ah bu don aday nar dama xawa doy war di lol sax han du aday nar de hadith suñu yaay aisha radiyallahu ta'ala anha nga xamne mi ngi ñuy netali ne yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mo waxon ni asma bintu abi bakr la waxon ne ko ya asma innal mar'ata iza balaghat al mahid lam yasluh an yura minha illa hadha wa hadha wa ashara ila wajhihi wa kaffayhi mune yow asma suñu ya aisha mo ñi netali mune yent bi sallallahu alayhi wasallam dafni asma bint abu bakrin sœur ya aisha mune ko jigen bu xese ba gis mbax daganatul ci mom muy son lu ko neex jigen bu xese ba gis mbax parce que ci islam jigen bu gisee mbax mazer na ak lu mu ndaw nak legui nak soxna yasin xalé yi ndaw yi manam xalé yi legui dañ koy téla gis waye du té rek ñu né comme legui xalé dañ koy téla gis legui wax de kétul dédét la yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waxon du fi juk mukk xalé même bu féké fukki at la am gis mbax mazer na même bu féké fukki at ak ben la gis la am gis mbax mazer na batay même bu féké sa juroom ñenti at lu ko gënon parce que xalé legui mën nañu am sa lu ko gëna tuti gis mbax kon dal bu gisee mbax ci 10 ans wala 9 ans rek li nga xamanteni ci moy war xale bi am 18 ans daf koy war war nako jaamu yalla mom la yenen tibbi sallallahu alayhi wasallam di wax asma fi mu ne ko jigen bu xese ba gis mbax du yewnatul ci mom muy ñuy gis ay teeram ludul haza wa haza li ak li yenen tibbi sallallahu alayhi wasallam bim koy wax mi ngi jël loxom jinju ko ci kanamam ak ñaari tenkam mune ko li rek lañu wara gis ci xalé bu jigen bo xamne commencé nga gis mbax li dess yeb donc wara sutural yantabi sallallahu alayhi wasallam kon ñun ñep lay waxal kon lolu moy woné né du aada du ciosan waye ndenkaña la bo xamne yalla mako wax ci alcorane yantabi sallallahu alayhi wasallam ño fedale ko te yalla bimu wax ci alcorane waxna li fimu commencé def na yantabi waxal say soxna ndax ay bi wacc fek na soxna yantabi daaw ñu won def hijab Umar ibn al-Khattab mom motax aya bi wacc soxna yenenbi sallallahu alayhi wasallam daawon def hijab legi nak bimu ñewé muneko waxal say soxna ak say doom yu jigen ak bép julit bo xamné jigen nga rek ngay commencé di sol yéré jot mi ngi non kon xamna né laaj bobu lool lañ ci indéegum wala bu féké amna point bo xamné jundi nga ko sank té waxumako mais dal lima bëgg léral dal ci gattal rek moy ndenkaña la bo xamné yalla moñu ko sante ñu war ko def kuko def yaangi am tiyaba
ndax manam yalla bu ne defal da nga wara def bu ne bayil da nga wara baye kon bu ne defal bu ne yonent bi waxal say soxna ak say dom ñuy def li ak jigeenu julit yeb kon kay yalla daf niko digal kon suñ ko defé ñi ngi am tiyaba suñ ko baye ñi ngi am bakkar sa comme ni nga waxe amna solo man chaque jour ni makoy waxe rek dafa doyon fakk rek ayé bi yalla wax né waxal say soxna ak say dom jigeenu julit ñepp roy ci soxna yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ak ay dom yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waye comme borom tabaaraku ta'ala mo ñu gëna xam doomu adama mo ñu ko bind amana bu ayé bi yamone fofu sama sar gi bu ñëwé ñu né waxuñu yalla waxuñu soxna yaronte bi la waxon ak ay domam waye comme nim ko léralé ci bir ayé bi kon bokk ci xam nga li woné lolu li nga wax légui moy ñu ngi ni wax ko ba bolé ci julli jigen ta téwul ñi ngi naan a day nar waaw ndax ñu bari ci nit ñi dañuy yapp né xeyna li yaronte bi waccion ci ci non lañ ko mëna waxé dédét motax nit ñi naan a day nar dédét du a day nar kon farata la bo xamanteni si né daf la war yow julit bu jigen bi nga xamanteni si né mëseur nga comme ni la julli waré nga du julli ji wër koor jot julit ñi di wor nga and ak ñom di wor kon du a day nar waye tamit du boko defé ñu naan la ngay melni kuy teñ parce que parfois tamit boy julli dañ ci am pas de responsabilité da ray gis xalé bu ndaw téla nek xalé di mësoru wala muy muru au lieu que nga encourager ko mais dang koy décourager nan kon da ngay melni kuy teñ rek ba ci dang ngay dégg boy julli yo xam sa dañ naan la ay bofu mala baba nga xam ya ko ci alcorane nan bu len di wax ufin am ñu xam dañ koy wax seen doomi nan ko li kuy teñ mo koy def ta damay wax ne chaque jour ko ne yow lolou xale bi da la teggil ben responsabilité parce que yow ya ko warone jangal mouray bi ndax ci say ay loxo la nek legum mom dem na ba yalla dimbali ko yalla xir ko ci kon dang ka wara encourager xamal ko ne ko li kat farata la bo xamne borom bi moko gal ci ñun waye nak wajur bu muru mom yakana du yom nga muru lo sa do diko jëndal ay collègue yu mel non waaw mi ngi non inshallah kon comme niko tan soxna waxe rek yeen bokk julit yi jigen yi nga xamanteni si ne yeen ngi sétane sen émission yobul ndaw ñi yeen xamé ko non xamne mouray bi farata la xamna kon ñu jall ci benen question rek balum ñu gëna guddii mouray buñ ko waxé yaakaarna dana am ay charte bëggoon nañu xam tamit lan moy charte mouray nga léral ko suñu bokk jigéen ñi nga xamanteni si ne ñi ngi sétane ta xamuñu mouray bi lan la dañoo jékk rek diko def wallahi ndaysaan mu gën leena leer ci seen bopp ñu xam ne jaamu yàlla la daal aha kay xam nga jaamu yàlla bu nekk soxna Yacine boo koy def la ca gën mooy nga xam nuñ koy defee ba pare da ci am solo naka la l'islam jàngalee ne jaamu yàlla bi noonu lañ ko war a defee mi ngi mel ni julli rek yow boo dee julli war ngaa jàng lan moo ci farata lan moo ci sunna ah naka laay laabee bala maa julli yu mel noonu ci farata bu nekk bu koor ñëwee war nga cee jàng naka lañ koy defee xam bu yàqoo nu ma koy defaree kon jaam comme lii muuru jaamu yàlla la boo ciy dugg war nga ne ah lii naka lañ koy defee ba sama jaamu yàlla bi may def mën cee am tiyaaba yàlla mën na cee gërëm waaye tey comme ni nga ko waxee dafa am koo xam ne dafa gis rek soxna Yacine mi ngi koy def jàpp na ko mu ne man tamit damay muuru neex na ma surtout xale yi dañ koy defee léegi mi ngi noonu waaye daal ci charte yi nga xam noonu la ko l'islam jàngalee mooy muuru na nga fexe ba li ngay sol bu mu dang benn na nga sol yére boo xam ne yére bu jot la yére bu yaatu la yére bu fatt la yaraaxul ah yooyu nag tey soxna Yacine buñ ciy waxtaan ay ree sax mën na laa jàpp waaw ay ree sax mën na laa jàpp xam nga tey bu l'islam ne jigéen gi colam na fexe ba ñett yi buñ ci am bu mu dang bu mu yaraax bu mu gàtt ñett yi buñ ci am léegi nag ñu xool ñun naka la ñuy solo par yenn saa nga gis koo xam dafay sol robb bu rëy robb bu jot wala grand bu waaye boo seenee booy xoolee yaa ngay xool yaram yëpp yaa ngi koy gis ca biir xam nga yaatu na ndax na mu koy ñëwee ba pare tisi ba day yaraax tisi ba yaraax na moo xam broodé la moo xam tisi yi xew léegi te boo ko dee dugglu am ñoo xam ne xëy na fi tolloog fii ba fii rek dañuy diblir ngay nëbb waaye des yëpp da nga koy bàyyi ñu sa loxo yeeg sa mbagg yeeg daanaka yaram bi yëpp mi ngi ci biti donte la nga sol yaatu na loolu du calub l'islam bu xatee it ba nga xam ne yow ku la xool gis sa forme ni la yàlla bindee lépp ñu gis ko kon daal yenn pantalon yi ñun mënuñu koo sol déedéet loo xam ne yow day danga waxuma pantalon sax maa ngi gis dafa nuroog colub yéefar te dafa mel ne waruñoo sax colub nuru colub yéefar déedéet yonente bi salaa sallam daf ñu koo teree nee na bu leen nuru nuru lu yéefar yi ci dara nag ci col ak lu mu mën a doon ku leen nuru nuru ci moom ci ñoom nga bokk allahu akbar yonente bi salaa sallam moo ko wax waaye léegi li xew léegi da ngay rey ba tas
gis ko xamne da fay sol lo xamne dangaay bi waxuma la sax yow pantalon nga mais robe yi ñu sol rek da ngay gis so xamne bu sol buy sol robe dañ koy jappalé gisoo lool dañ koy jappalé pour mu dugg pour mu summi ko rek benen affaire la ndax robe da fay nat sa cieur nu mu toll non lay toll bo waxe ñu ne li mo xew ñu ne sama classe gi ñu ñew lu Sénégal da ngay som ndax lu ne ngay bëgg ñu defal lako yow ni nga bëgge way dañ nan la li xewul le mo xew robe yi dangi mi ngi nonu genn sa forme bi yeb wala nga sol lo xamne day gatt sol jupe bu gatt wala bok jupe ba meuna baña gatt way dañ koy fante ak xam nga sipu yi ñu fante yi legi mo xew jupe bo xam dañ koy fante ba sa poj yep ne ci biti hein lol kon li nga waron neub sa awra wala li nga wax xamne yalla dala won nga sutural ko yow legi yaangi woné lepp lepp ga ci biti kon da charte yi nga xamne mom lañu wax ci ki nga xamne mom moy cholug l'islam bumu gatt bumu yara ta bumu lan bumu xat bu deful yoy rek mi ngi non kon day melne yow li nga fi wax manam bumu gatt bumu xat day melne day ñew ci hadith yunus sallallahu alayhi wasallam bi mu don wax ne seigne fane mi ndax li nar xali liñ ci gëna yëcël moy ariyatun ma'ilatun mumilat wa sawna kasimatil bukhtil ma'ila la yadkhulunal jannata wala yajidun riha wa inna riha la yujadu min masiratin kaza wa kaza dafa melne kon hadith bobu tay dafa melne kon tay la ko yunus sallallahu alayhi wasallam don wax ndax dafa melne daf ci wax ne amna ay xeb yu ñew ci ginaaw mais du leen gis waye dañuy bari yene lo raflé moy comme li nga wax sank da ngay gis ko ci dem sama sank bo tije watam day fess del waye danka yere bu jot sax mëno ko ci fekk bu ñewé sepp da na ko fante bam kawé wala robe yami ñew fepp bu ko solé loxo yek lepp mi ngi ci bit dal kon day melne da ngay ñewat ci hadith bobu non ak ni nga xamanteni ci ne non lañuy muro ndax dafa wax ne kasimatul bukhtil ma'ila manam dañuy yane sen bopé ba melni jëgënu gëlem te dafa melni lool buñ koy wax bu ñëkk dafa melni ay coiffure mo taxone ñu wax manam mess wala cheveux yek yoy mais dafa melni légui hadith boko def fi man nga ko firé mouray ndax des fois sama sangi bu ñuy mouru da na jital ñaari kol ba ñetti kol le mosko bam am jëm bo leen laaje lutax ñu ne dañu bëgg mouray gi am jëm ñu dogo jël kol gi tek ci est ce que lool tamit manam lu normal la dal day na waré soxna yasin hadith bu raglu ci jigen ñu def kuko jang ta setantal ko yow di nga tiit yow ta yonenti bi du wax nak wa ma yantiqu anil hawa yonenti bi ni bari yermande bu demé bari ñi duñu dugg aljana lol war nañ ka sétat dé melé dañuy sori aljana lor sax la wax sori lol xatam xet dem na sax xatu aljana bu len xey ta aljana boko dandé doxu juromi téméri lan lañ waxati sax jurom ñaar fukki at wala mango dalé xet ga commencé la xey te yonent bi sallallahu alayhi wasallam néna ñooñu waxuma sax duggu waye xet ga dulay xey ta xolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni mu amé yirmandé ak ni mu bëggé xétam ñepp dem aljana su démé ba ni li kuko def do dugg aljana xatu aljana su lo xey lolu est ce que nak jarul ñu ci taxaw fi sét nak ta bayiko ak lu ko fi jar sax la xam nga man ana bantar moko jar fi ci aduna bi li nga xamné jeexna ba paré dund bu gatt bi nga xamné yow xamo kañ la xamo sax sa sañsé bi nga sañsé ndax da nga egg fa nga jëm wala dét bo sañsé bu aram sol nga lu yarax téng nga sa cheba sol nga lu kenn xamul ba genn yaangi jëm ci xewma yaakaani ya ray gay ndega est ce que da nga egg xamo ci dara da nga solo bari xamo ndax yaay simi wat sa bopam dét xamo ci dara xamo ba xam yaay simi lañ lay simi ak bari nit ko xamné tay ya solo te dañ la simi ak bari tay ku tok ci xew hein di joxalante ta fofa jogo fa lañ la yano yobbu ta day dafa ñew ci mbettel sa su nek mango kon lo dafa jël kon lepp lo xamne yaronte bi sallallahu alayhi wasallam def ne li kuko def aljana sax xetam dula xegn yaronte bi ni mu bëgge won jigen waw bokku na ci ay denkané muy denkané jigen wallahi ndaysan han lool dafa jara baye xel dafa jara baye xel bu baax ta comme niñ ko waxe legi hadith daf ne ak limu wax ni duma len gis sama ginnaw lañ ñew maniko wallahi sallallahu alayhi wasallam ay tay bo del ci waton ba gis ni del ci watan tay tej bañ ne ko sa li nga don waxe ngi ni waw da na ne ni la ko waxe won wallahi ndaysan duma len gis sama ginnaw lañ ñew te nim ko melalon lepp mo am fim nek ni nim ko melalon lepp mo am kasiyatun ariyat ma'ilat mumilat xolal lolu bari yere lol xam nga ñun suñu mag ñu ñëk ne man sama mam daf may netal amna at mo xamne danaka atum rafle lañ ko tuddé won at mo xamne bo solé yere bo moytul boko foté da ngay teju ba yere ba waw mo nga solat ko genn amone ay tan nit ñi suñu mag ñi amuñu won ay yere yu bari yoyu bu ñu amé ñaar ñett ca la ñewon mais xol ñun légui
xolam ñun légui ak ñu béré yéré ak hôtesse yi xew légui lu xew nga hôtesse yéré yi day béré ba do ko mëna sol fo tollu yaangi maye té yéré kan nek dara jottu ci loolu yëneñu bi sallallahu alayhi wasallam wax li nga am ci ay yéré ba sa armoire yi touru lepp yépp dara jottu la ci bo xalé da ngay raflé jottul moy gatna yaraxna dangna lool moy yéré yéré bu jottul ak lu mëna mel nak ak lu mu cher nak xott sa jazner jëndal sa brodé suisse jëndal lo mëna jënd ak lu mu cher boko ñawul ñaw bu jott solo lool yëneñu bi sallallahu alayhi wasallam wax mu tek ci na sen bop ya bala muy efa daf ne jigen ñoñu dañoo jeng bare di jengalat moy reglé wuñu taku ñu rombu yaqal la jigen ñom sen bop reglé wuñu taku ñu rombu yaqal la sa adina manam moy jigen ñi nga xamne rek provoquer rek mo leen ci neex mom mi ngi non ta lo sax mom amna ño xamne lañuy dund wa buma ko rombé yaqna ko defna ko ni nangam yu mel non mu ne sen bop ya ñang ca tek lu reuy lo xamne ma nga melni jigen ñu gile xam nga gilem moy yoy am sen ki yu reuy yoy ci sen dig ginaaw gi ma ngi nonu yonenté bi di misal bop jigen ñu reuy ni mu ne dafa mel non yang koy wax legi ne ñun biñ koy firi bu ñëk ba ñi ngi doon wax méchek greffage yek ñom sen yoyu mais legi gis nañ ko ci muru bi ni ngi ko waxé legi da ngay gis kuy muru ko xamne dana musoru ben tégaat benen musor couleur bu ne bu bëkk ko génné ci muru bi nak danaka bo len séné sax lo xam ndax ni mouray la ñor wala jëfa la ñor légui nak bop ba day reey ba li yaronte bi sallallahu alayhi wasallam doon wax jégeñu gilem aha kay muru nga waye yow nuru nga lolu légui ta lol kon bok na ci ki wax ne la yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha duñu dugg aljana xetu aljana sax du len xéñ kon lolu mbok soxna yi war nañ ci bayyi xel bu baax ni tek greffage yek cheveux yek ñoo war nañ ci bayyi xel waye tam ni muru yi reuy yo xamni ken xamul lu muy nurool ñom tam war nañ ci bayyi xel ni non soxna yasi jerejeuf seyda attention na kay la am nañ mbekté bu baax ci question yi nga xamanteni ci ne réponse yi leer na nañu dal képp ko xamanteni ci ne ya ngi koy bayyi xel da nga ci mëna jariñu bu baax comme nim ko waxé rek surtout suñu mbokk jigen yi nga xamanteni ci ne ñi ngi muru rawat na ñom ndax xeyna ki tek greffage sax mom xamna ne limi def alam la bing koy def waye ki nga xamanteni ci ne day muru ko warna fexé ba murayam bobu mu baña melni jëgënu gile bam ni ko yëneñu bi sallallahu alayhi wasallam waxe ba mu ci bëssé képp ko xamanteni ci jang xaris bobu rek sa xel day dem ci nonu yëneñu bi sallallahu alayhi wasallam waxe won ma ngi deg ben sayda bu am bu bari xafam ndaysan dama koy sifflu bari muy wax ne des fois da ngay soxna day japp ne day liggéeyal yalla fekk na shaytané lay liggéey wallahi ndaysan hakay di def lo xamanteni ci xamoko xam nga sang wax nga ko ne nit ki lepp lu muy def lu nekk rek warna ca xam da ca wara mëna xam lan mo ci faratam ak lan mo ci sunnam fam da ca wara yam comme niko cheikh hadim di wax ci tawdu ci xaar rek mu ne yalla haramal na ci bëpp mukallaf muy jëf jo xamanteni ci ne xamu ci lan mo ci atté sharia wallahi ndaysan bëpp mukallaf bo xamanteni ci ya ngay jëf la ngay jëf da nga ca wara xam la nga xamanteni ci moy sa atté sharia hakay kon xamna damay jallat ci benen laaj rek moy ñi nga xamanteni ci ñoom bëgg nañu muuru waye dañuy am problème ndax seen wëjëri dañ leen ko téré wala ñu doon muuru ba am borom kër seen borom kër ñu ñoo leen muuru ñoon nak moom lan nga leen di conseil ndax dañuy bayyi muuray gi am na ñeere ñoo xamni sax dañuy bayyi muuray gi parce que li ñuy wax ne jigen buy tan borom kër boy bo mu tan nak ki mu bokkal jëmukaay danaka dañ ci am solo ndax té goor dafa am doole ci jigen ndax asental bo amé borom kër li sa borom kër bëgg rek moom ngay def parce que do ag ak moom ci yenn yi bu na la bayyi nga ne bayyi wo rek bu yagge ku jigen ki mo gëna ñu golé moom moy bayyi wala nit ñi dañ nan la yow ya wara bayyi ak ñi nga xamanteni ci dañuy déggé né manam lu sa borom keur téré rek dang ka wara bayyi limu digam lu bëgg nga def ko lu bëgg nga def ko ah est ce que tamit du di dalu ci lu deppok dina dal demewul nonu motax tan bi am solo comme li ng ko wax legi du rek ku ñew feug rek nga ubbil ko waaw waye da nga wara tan xam nga bu fekke li yantibi sallallahu alayhi wasallam wax ni mom nga wara tan ne borom diine nam boko tané mom da la cey duggal sax même bu fekke nekko ci won da la cey duggal wal du la ci genné motax tan bi am solo lol waye bo tanul borom diine nak mom parfois tamit dañuy gis ño xam dañuy jang waye tamit seen soxna dañuy messu di def yenné ah kay lol kay gis nako mu metti lol parce que tamit motax ben sey da lol moy metti bi ah da ngay ni gëm rek am borom keur waye bu ngeen bëgge tan dana metti man ko lol dana day war de waye gëm bi tamit ah day war gëm bi tamit day bo gëmé lu ne man nga ko sa loxo mëna ci dal mom wa mi ngi non wa bo gëmé lu ne sa loxo mëna ci dal gëm bi dox mangok xamna dal bu ñëw ci laaj légui yalla subhanahu wa ta'ala daf ñoo toplo suñu wayjur ndax am ngeureumal wayjur yalla neena ku sa wayjur geureum yalla geureum la
daf ñuy toplo suñu wajur bu dé soxna yit nga xamné yaangi ci négu sey daf lay toplo sa ndigalal borom kër waye ci naka du rek lula borom kër bi né ay ca rek nga diko ay ca dé donté limi lay wax sax né lu neexul yalla la même wajur wa sax daf né la mu fekk sa wajur daf la digal lo xamné neexul yalla وإن جاهدك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم لم تتك فلا تطعهما بو فكي ساي وجور داف لا بغا دوغال سي لو خامني لو نيهول يالا لا بوكو تا توب خولال يالا توب ساي وجور ليغي لا واخ موم لا واخ سي القران ني بون لا غرمي يالا غرم لا سون لا ميري يالا غرم لا وايي مو ني مو فكي توب غا داف لاي انديل موي يالا بولن توب ديديت بول فلا تطعهما لول كاي ليرنا فلا تواي وصاحبهما في الدنيا معروفا واي من nga def ak ñom njek njek ci aduna njek bo xamne moy yalla du ci am manam dimbal len ci lek dimbal len ci nan fajaleen sen ay soxla yoyu ñu bëgg waye nak buñ la bëggee duggal ci lo xamne moy yalla la bu len ca top ta do ci am top ga ñaka top ga do ci am ben bakkar nak ndax kene wërtu top ku dënd bay top la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq mi ngi nonu lol tamit ci borom kër rek kon bu fekke da nga am wayjur wo xamne def na la dok fi muro man gis na ko bataay ma ak yow duñ bok keur gi ak sa muray bi waw amna wayjur ko domam sa muray gi ma ak yow duñ ko bokke keur gi xolal lolou ci wayjur niñ ko waxe nga waron jappale sa dom ci boko gisee muy def yenn deug la parce que yow yalla daf la wax ne fegal na sa bop sa war ak sa njabot han mom mu ñew ne day mur yalla xerne ko ci han legi te yow ya ko waron jangal bi mu nekké xalé xam nga ko farata la ci mom encourager ko encourager ko ci legi mom mi ngi koy def digu jëndal ay kol waaw nga waron ko ci encourager defo lolu xana nan ko ma ak yow duñu bok keur ma ak yow duñu bok keur gi ak sa muray bi lu doy war waaw lu doy war torop ci jigen bu ko defé xalé bi day jaxlé du am parce que amul wéru way xamul fumu jëm xamul fumu jëm waye tamit man de kima gisul mu def ko mom jaral nako mom mune yaay ji mom kon bu yebbo waye bam ko waxé lol yaay da ko bayyi parce que xam nga tamit yermandé yermandé wayjur ci dom du bayyi dom muko muy genn rawati na sax li tax mu koy genné rafetul lutax ñu genné mune sama dom dafa bëggoon mur xam nga da ko don nax non da ko don soob rek pour ne ko mak yow duñ bok kër gi waye ba dom ji décidé mu da ko bayyi parce que rus na mom dom ji genn dem lutax nga genn mune sama yaane duma fi muru gatcha la gatcha gure motax kon da won xubuñu rek mais mujjul même borom keur man mi amna ci ay ki bataay nit woma fi nema lu yalla wax ci jigen jox dafa bëgg muru borom keur ne ko do fi muru maniko ah xana muru rek ndax borom keur waxam bobu ci bakkan lako tek do fi muru ci bakkan lako tek waye yalla subhanahu wa ta'ala mo ñuko digal comme nim la digale julli comme nim la digale wor non la digale nga muru xana nga naxante ak mom dank dank rek naxante ak mom dank dank waye tam soxna yasin ma waxof ben affaire bu ndaw ci fo xamne jigeen ñi dañ fay joom par yenn say par exemple bo nek ak sa borom keur ci biir keur gi yalla neewula nak fofu nak gay ma lañ ma la ci bu jara taxaw nak xamna da nañ ci ñew nga leral ñen ñoo wara gis bop jigeen ak ñooñu waaw kay waaw xam nga ki bi ma la jelo lo la ko neena ko biir keur gi comme mom neena bugul nga mur biir keur gi man nga comme yow rek ya fi ne way nak na fekk ci keur ga yow rek nga nefa ak sa njabot ak sa ki mais bu fekke keur ga sax dafa am ay dugg ko genn ak yenen nefa doko man islam daf lay téré lolou mi ngi non machallah kon dal digle yalla mo gëna deugar fouf bo bayé li nga xamné mom la yalla sante ngir lu neex sa wayjur wala ngir lu neex sa borom keur bu ëllëgé ah buy duma do ca muccu dé do ca muccu kon nak li gën li nga xamné mom moy farata moy nga def ndigalal borom bi subhanahu wa ta'ala ñe nak ngay jema naxante ak ñom dank dank amna solo comme ni ko waxe rek mais xamna ba lañu jall rek comme non nga ko waxe jigen gi bu nekké ci biir kërëm ak borom kërëm mën na baña muuru légui xayna jigen amna ño xamné war nañu mëna gis bopam nga lér lañu ko tax amna ci ñeñu ño xamanteni ci muray gi tamit comme ni mu ko waxe rek dañ ci dugg mais xamuñu ko japp nañ ne ñom seen bop kenn waratu ko gis ci aduna waaw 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 da ci am solo lool pour nga léral ko seen bop jigen gi nga xamné dañu muuru parfois tamit bu ñékké ci kék ñu xawa dina muray gi pour bop bi fiix tamit ndax muray tamit ndax dama koy wax jigen ñi dé jigen ñi may ki yéne ko maleen biir kër yi bañuy wax muray biir kër yi ak sa kanamu borom kër bok ci nak sa borom kër dafa am droit gis sa tar yow dañ ne boy dem ci biti wañiko ba nga xamné do fitnal kenn ndax xam nga jigen ak niko yalla bindé xam nga jigen ak niko yalla bindé amna yenn tarlu yo xamne su koy def ak yenn ciol yo xamne yu koy def meuna jur fitna ci biti motax yalla
def ñu manam wax ñu ñu wañi yu mel non mais ci bir kër nga xamne yaak sa borom kër ya wala yaak sa yaay yaak sa papa yaak sa frère yo bokal nday ak bay ñu mel non nga xamne manam kep ko xamne mënu la tak rek waaw kep ko xamne mënu la tak ko xamne rek mbok tax mënu la tak koku mën nga mën na gis sa tar mi ngi non waye tam buñu eppal nak ci bir kër itam ñuy muru mura yo xamne sa jëkkeur sax wax deug yalla nak du gis sa bop du gis sa sañse du gis dara fuñ la fekk yaangi malaj malaj dama wax bir kër yi nañu nañu ma ngi ci togn sank rek bi may jangale fi ci daara ja jigen ni mané bir kër yi bu fekk yaangi nek ak sa borom kër mën nga fa solo la neex waye nak comme ni ko waxe legi toujours rek na leer waxuma nga nek sa bir kër waye bir kër go xamné ñepp nga ca bir kër ga dedet ñima wax ñi rek ñi nga xamné mënu ñu la tak ndax ak mbokk ñoñu mom d'accord mais bu fekke amna keneen ku ci rax rek mënato ko da nga wara muru normal mais buñ ci raxul nak mën nga solo la neex parce que sa borom kër dafa wara gis sa taal mën nga solo la neex ci ay façon sol mën nga baye sa bop bu la neex nga musoru def sa tagal gu bax la neex nga sol sa tay bas parce que tamit jigen da nga wara fexé ba sa borom kër du gis neen luko jommal ci mbedd ma mais bu fekke tamit comme sol bi ngay sol boy genn mouray bi sa def boy genn non ngay def sa bir sa borom kër ah lolu tamit da fay xaw yeme mom la kon du ay lettre du gis dara du gis lettre da nga war lettre sa bop bam bax wala nga afruat tak sa susu wala nga def sa tagal gu am jëm def sa tay bas bu bax yu mel non ci bir kër gi d'accord mais nak boy genn tamit nga melni la l'islam sante sa bir kër nak mom ah am nga droit sol du la neex nak sa kanam borom kër mi ngi non wa kon xamna bokk ci lu jigen ñu bayiko xel bu baaxa baax ndax am ñoo xamanteni ci ne comme ni ñu wax ne diina dal diina l'islam diina wasat yalla amul eppal amul yeesal eppal baaxul ndax am nit ñer ñoo xamne xeyna ñak xam gi moy tax ñu def yenn yi comme ni ko waxe won rek nit ki lepp lu muy dugg lu nekk rek war na ca mëna ragné li baax li ak li bon li bañ ci eppal ta bañ ci yeesal da ci am solo lool bu baaxa baaxa baax mu melne mouray gi ñun légui dañ ñu ko banaliser manam dañ ko yaq ba nga xamanteni ci ne légui mouray yu ñëkke ya comme yeen sen mouray ak ñun suñu boss bokkutul parce que ñun légui dafa melne suma xolé damay japp ne comme ça nasaraani biñ ñu koy téré dañu dem ba mënutuñ ci dara motax légui dafa melne dañ ko yaq dal ba dama xamul nasaraani ñoko yaq dama xamul julit yi ñoko yaq dafa melne légui mouray gi légi ay fashion lañ koy def dañuy dugg ci réseaux sociaux yi diko fassesan ñu leen koy jangal niñ koy défé des fois nga gis ko xamanteni seen day def mouray bu xumbu xumbu bari ay couleur ta dafa melni lañ lay téré manam nga couleur bari génné tar bé couleur yi ak ñom seen yo yaang ba xamanteni seen couleur seen rek xamni jigen bi ñew ngay koy fi yaangi seen légi nga xamanteni seen yow borom bi daf la wax ni la neubal sa tar boy génn ndax yow manam jigen dafa cher urus la parce que da ngay gis ne nit ki bu amé orom da koy jëj fi gëna wallahi ndaysan manam ruqas bir neegam du bëgg sax ko gis kon yow mi nga xamanteni ci ne suñu borom daf la jëlé ci fo xamanteni ci dafa metti won ndax jigen bu ñu wax jigenu jahilé yu ñëk ya dañ leen daan manam dañu wax ne liñ leen daan xamé ñom gor yi ak jami moy gëna ci solin bi légui jahilé ñom jami ñom buñ daan genn dañuy sol yéré yo xamanteni ci day sexe mo ngi jéglu ci kaddu gi su ko défé ñu mëna xamné ñi ay jami lañu mais jigenu julit bu génné di ab gor day sol yere yo xamanteni sen day yiwe yaatu bañ xamne ki kat ab julit bu jigen la kon mu melne comme nima ko waxe rek legi mouray gi dañ ko banaliser nga gis ne xale yi nga xamanteni sen ñi ngi muru manam mouray gi dal aw tour la rek ci sen kaw des fois dañuy sol yere goor ak goor ñi tamit des fois di sol yere jigen lolou tamit lan la ci diina wax dal jigen ñi nga xamanteni sen dañuy sol cholko goor ha doyna wa gis nga yassine li yaq ci aduna bi legi dafa bari de ken mënu ko wax dedet xana kay dañ tay wax la ñu xam rek ta bayyi no waye li yaq li jara wax xam nga tombi yi ñu commencé waxtane ba legi benn bu nekk rek mat na émission benn bu nekk ci tombi yi rek buñ ko gënu na yaatal mat na émission parce que yaq yi mom mo bari legi li nga wax non ci moura yi nga xamne mom mo xew legi doyna war lolu sax xam nga ma ngi wax legi biñ ma laajé charte yi nga xamné kuy muru non la wara mel gis nga yima la indil ñet charte yoy ndax legi amata ne ci ñi muru bari wul bu amé bari wul de ñi koy xey du mané nak amul mais amna mais xalé ci dugg bu bes bi ci bari yépp ni ko waxé legi la moddu la ci jublu wala bok roy gis nga ki def jaxasse ay couleuram comme ni ko waxé legi ci kasiyat ariyat nga xamne couleur yi lañuy jaxasse couleur bu ne mu bëgg mu feñ ba bop ba mujju soppali ko melne jégeñu gëlem dafa xawa doy war
xam nga tamit mouru bi li ci xew legui do sax comprendre yow mi koy wax parce que li ci laxasu mo beuri li ci laxasu mo xam nga mour bu ñëk ba jigen ji nga xamne da ko doon def dañ lay tek ci kaw dañ lay respecter dañ lay respecter xol rek bu ñëk jigen ñi nga xam dañ doon mouru sol yere yu jot fo genn dañ lay respecter dañ lay jox cër ndax nang koy defé la waye legui jigen ñi da nga gis jigen yo xamne fay mouru mom ñepp ayam legui mok jigen ja tek cheva mok jigen ja takal jigen ju liñu dal ñu mouru ka di ñu def nang mango ñepp ayam legui kenn la ci seen bir ko xamne sax mooy nga ñoru ko man dem na senegal di waxtaan ak ay sama jarbaat ci xalé yi muna bu ngeen tak da ngeen tak xalé yi mouru ñu ne ye yu pa yow xalé yi mouru legui mom mané nga né lan waxal ma ci ay wax yo xamné dañu war ñu néma seen moura yi amna ci ño xamné taxul ñu régler dé mané ko nga né lan xam nga lolu dañ ko def modou dal dañ ko def modou lool moy problème bi xam nga da ngay gis ko xamné mi ngi mouru way mi ngi xéssal xolal lolu ak bari xol ko rek ding ko gis ay ongul waaw mi ngi mouru waye xef ya yok nako te lolu yeb islam da koy téré mi ngi mouru waye lamuy sol dang na dangay bo xamné seen jinn yo nga xam dañ ko xotti ba kenn xam lu mu ndura nga mouru sol ko sol sa ben o bo xamne fi la yam sa forme yep nek ci biti wa lol ban faso mouru la wa mouru bo xamne it pare guma di mouru bo xamne deund bang ci biti kol gu ndaw nga jël jaarale ko fi rek sa deund bi takat wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna ay alquran ma ci suratu nur suma jumul wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna moy sen mouray nagn ko wacce ba mu mour sen sen denni manam xar xaru mbub bi nga xamne fi ngay jaarale ki bu sol ko fofu na mouray gi wacce ba mour ko manam sa dënd bu mu feej kon dal jigen gi bu genn warta musor ah kay musor man na nek parce que musor suñu aada la bo musoro est ce que baat bi du feej musor musor xam nga musor bi may wax man moy par exemple amna ko xamne bëgg na mouru mais bëgg na musoru xam nga parent sa nga gis ko xamne da fay jël col par exemple sol nga sa grand bu ciub amna ñam dañ nan grand bu musor kay genné sañ sé tagal kay genné nangam yu mel nonu koku bu féké dafa bëgg jaxassé ñaar yépp bëgg na mur na jël col mur ko ba waccé ko ba dëndam genn bu tagal nak mu doga tagal lolu mën na nek ba tay mais li musor rek bayyi sa xar xaru mbub bi nga xamne fi yépp day feñ lolu mom sa awré lolu ci awra la bok waaw parent sa itam nga gis ko xamne muru na mais lamuy sol fi la yam li yeb ma nga ci bi surtout xalé yi légui nak xalé yi légui mom loxoy gudd duñ ko ñaw loxoy fi la yam li yeb nek ci biti ñu né dañoo mur dañ la wax né la mu bénn ciir feñ bam dess xar gam bam dess mom la yonenti wax légui ci hadith yaaya aisha bi mi wax suñu bu mi wax ci asma daf né ko jigen bu xese ba gis mbax dotul yoon muy feñal dara ci yaramam ludul xar ganam kanam ga ak tenk ya rek mo wara feñ légui nak kon bu féké yow ya ngay mour sa bop karaw gi rek nga mour waye dënd baangi ci biti mour wo bu féké ya ngi mour waye sa li yépp mi ngi ci biti ba légui mour wo jot musor gi nak li tax ma fi ñëwaat xam nga dëkk bu né da nga am say aada xam nga dëkk bu né da nga am say aada bo démé ci naari ñom xam ñu musor ñu mour rek tek seen bop dara wala ñu bayé non loolu lañ xam mais bo ñëw ci suñu réew fu mel Sénégal kenn du l'intérêt musor parce que suñu aada té aada la bo xamné musor gi mën na neub karaw yi ba nga xamné du feñ waye nak depend ci ban musor ngay def bu féké lima waxé légui rek waccé nga sa col ba nga xamné sa dënn neubuna nga musor ba tay dara néwu ci mais bu féké rek da nga musoru rek bayyi li yépp muy feñ sa awra mi ngi feñ ta lol su boba ci hijab yi nga xamné mom ngay laaj légui nga xamné lu neex lañ koy défé ci la bok ta su boba nak amato ci sax bentu ya ba nak amato ci ben tuyaba parce que li yalla waxone neub ko di il faut charte yi am do neub nga mat ñu dogo wax ni yow da nga muru sino defo farata be ndax dang ko def nim la nexe yow defo niko yalla santane defo niko yaronte bi sallallahu alayhi wasallam jangale waye dang ko defe yow ning ko beugé ak nim la nexe mi ngi melni comme li ma joxe exemple ci julli rek buñ la né julli ni lañ koy defé yow nga taxaw def la nex est ce dang ci am tuyaba dedet ki itam non la mel dang koy def nagn ko jangal ne ko tere l'islam yi jangale nga koy defé pour mën ci am tuya waye boko defé rek ñal neex ak niko nit ñi defé légui ni rek
ah do ci am ben tiyaba nak mais da melni buñ ko waxé non de gaay dañu wax ni manam da fay dis da ngeen metil diina ji daal comme niñ koy waxé rek chaque jour non xam nga tam du metil diina ji waye tamit xam nga tamit yalla daganal dara nga ñew wala yalla aramal dara nga ñew bako daganal lolou kay moy metti bi lolou moy metti bi yalla ne li dafa aram nga ñew ni dafa dagan day jax mbakar sax xana wa par exemple cheva dama joom perik perik bi nga xamne jigeen ñi legi ñu def pexé bu nek pour daganal façon laaj bu ne dana la ko laaj nak buñ la laajé tay nga tontu ba legi ñu la wa nangam nak xam nga perik mom wax deug yalla warta bon ndax perik mom dang koy tegg rek bo joge ci xew ba nga teggi dula yakal sa ki dula yakal sala wa da ngay coupi tek fe comme baxana façon laaj bu ne da na la laaj ngeur bako baxal ngeur yow mi nga xamne yaay tontu buñ la ko waxe non nga oyofal tontu bi waye simple def arab luñ la meuna tontu moy ci yok karaw la bok man buñ ma laaje man len waxuma ay man nga ko dindi jappak yoy waxuma ko lima wax moy waslu la لعن الله الواسله والمستوسله يوك كراو لا اك لو مانا دون ريك موي خام دينديل مو خام بوماي ديم خيو ريك لا كاي تيك مو خام لو مانا دون ديف غارو عرب ريك داينا سك ميغي نون لول موي وخت ياسين كوم لو مالني نينغ كو وخه ريك داخ جيجين جولي ليپ لو خامتاني سي ني فاج ناي سي اورام ريك بوكو توغول با فاتو سافر لا نغي مودي الله يوم الخيام واو نون لو ينتبي صلى الله عليه وسلم جانغال سي حديث بي ديكاسيات عاريات يالو نسي يالا موتاخ ماني دو اي تياخان kon mbokk yi comme ni ngeen ko déggé rek mouray farata la bo xamanteni ci ni borom bi moko faratal ci ñun waye mu am ay charte yo xamanteni ci ni mom lañ ko wara défé nekul ni da ngay jugulé nga def ko kon da nga wara mour li nga xamanteni ci ni moy sa awra lepp bo né génn wala bo néké sa bi kër té ay goor yi jambor nek fa ño xamanteni ci ni haramul la tak kon da nga wara mouru ci seen kanam waye waxu ñu la bo néké sa kër waro mouru waye nit ñi dubuka génn té mouru wo kon lool tamit dañ ci am bakkar waye jigéenu yéfer nak ndax dagan na mu gis karaw julit manam bop julit bobu tamit dañ né bo xol ci téré ñom dañ né daganul xam nga jigéen nak jigéen mën nañu gissanté sen karaw par exemple ñun ñi buñu togon ñun jigen rek benn goor rax ñu buñu neexu ñu din tay suñu mouray gissanté suñu bop yi ak ñom sen yoolu am benn problème waye budé jigen yu yéfer nak dañ né daganul mom da nga wara mouru ci kanam li ëpp ci téré loolu lañ wax ah ak sa amna solo kon xalé yi nga xamné ñi ngi jàngé fi té di jàngé ci école yi té di mouru ñi wax né comme ça xayna dañuy am complexe pour yobbu mouray ba ci école ba ak yoy kon ñu xamné jigéenu bu dul julli wurtu gi seen bop daal dedet dañu war di ëpp ci téré loolu lañ wax dañu war di mouru benen bi ma bëgg laaj moy tan soxna dafa melni mouray dafa déssé manam nit ñi dañ ko déssé xam ba légui ndax dafa melni 7e siècle lañ wax né mom la waccion té ñu ngi ci 20e siècle ñaar siècle mo fi jaar ta ba légui nit ñi mënu ñoo wala bok dañ ko xam dëgg ci seen tank ma dama xamul ndax dañ ko xam ba paré dëgg ci seen tank wala yeen ñi nga xamanteni seen yene warata ken yi di jangale ndax yeen seen warata da jëmul ci mouray est ce que gënul ñu ko jëmele rek ci manam jullu geek wor geek di koy rafet yeek yoyu dima paré di baye mouray wala da ngeen wax ba sonte nit ñi kewuñu ak soxarante yeek warante yi bo bari na fofu mom soxarante yeek jikko yi ñaawé asan dal gënul li ñu gëna dégg ay affaire non ak yoyu tay man dama japp ni ab julit warata am benn non budul setan wallahi ndaysan waye mëno jël sa mbokum julit nga def ko non warata yi payen say da fay ndax yalla mo ñu wax ni ene ma mo ñu ehwa wallahi ndaysan julli ñepp ay mbokk lañu deug la kay parien say wa tay day jëm ben côté waye xamna tam du ñak oustaz yi waxtaan nañ ci jigen dafa wara solo yu jot ndaysan ma ngi ci am rek ben kuma ci doon waxtaanal ci téléphone mu ne mom liko nakari koku mi ngi arabie saoudite xamna suko déggé dina xamni mom la man koy ñuy diko ziyara bu baax mu ne ma liko nakari ci conférencier yi nga xamni ñoy def conférence buñuy def conférence jigeen ñi nga xamne ñom ñoo organiser conférence bi tok ci kanam dañuy tek ay cheveux amna ci ñoo xamne bop neen lañuy def duñu mur xesal wex tal jakarlok ni oustaz bi muy wax mu waxta du warate ci lool du wax lu ca jëm mu ne mom lool nakari nako torop parce que buñ la woy conférence ga ban leer na war ci yalla gis len ñom sen comportement melul nona neena ca lol nga wara jëkke sann ci ay cadeau wax len ca bañu xam nañuy def bu ko defé nga dugg ca tem bañ la jox ñom xam jigéen bi la woy ñola jox tem
waxtaan ci li waxtaan ci li waxta waye nak bo yeen gisee ni ñu mel rek neen dafa da nga leena wara war ca lola da mel na ñom duñu joxe temu mouray de mukk dedet arrangé wu len mo tax arrangé wu len duñ ko joxe dina sénégal musuma ko gis man nañu wax wala ñu bok islam jigen nan la wara solo nañu wax islam jigen nan la wara solo musuma ka gis ci tem ngon kay yenen tem yo xamne xent len arrangé mom lañuy tan jiko yi rafet yek xeyna taxaway l'islam xawma jigen ci l'islam yoy mom gis na yu bare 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 jigen diko tan mais do tamit buñ len waxe jigen ci l'islam ñu xamal len mouray kay jigen da wara mouru mais xamna tam li nga wax ni amna ci xamna dal bobu liñ ci dugg taxul mu bari non wa affaire mouray mouray dafa dess bop taxul ñu xeyna ñing koy waxtane mais taxul mu bari comme yenen tem yi ni mu bari yenen tem yi ñu tassaro ba nit ñi gën ko baye xel yakarna affaire mouray dem non waye nak mouray yag na fi dess waxna yasse wa mouray xam nga limi wax moy kené 7e siècle la wa d'accord dama lay bëgg wax ni yag na ci même suñu rew xana légui dafa gëna bari dafa gëna tassaro li tax ñeen war ci di gëna waxtan moy kené xalé yu bari bari dañ ko jël pour diko def légui amna ci ñeen ñoo xamné mod motax ñu diko mais est-ce que tay yeen bu leen sensibiliser won di leen wax né mouray farata la li la li la est-ce que ñom tam duñ dem ba delu ginaaw xamné mouray gi farata la ci ñom way du mod mais xam nga limal bëgg la indel firnde rek ci né mouray yag na ndax suñu mag ni bo xolé seen ay photo est-ce que dañoo sol grand bubu rek bayyi non dedet photo bi ñuy woné ci mam diara busso nu mu def musoru mouru ta ñom sax buñ daan mouru duñ jël suñ kol yi ñak fayda yi kol gu wacc lañuy jël kol gu wacc gu reuy da nga gis ni musoru nak moy lima wax leele na la musor ah da sénégalais la da nga gis ñu tak seen bop lu jital bare dilat benen lu bis tek seen kaw mam roqay ndia yaay seigne babakar mum tamit bo gisee ay photom da nga gis ne da fay musoru ba pare djel mouray tek ci kawam kon kay mouray yag na fi ay mouray fat yo xamne day wacc mour sen kanam rek ngay gis ñom sen mouray sen kanam rek ngay gis dañuy musoru ba pare djel mour gi tek ci kaw kon lool day wone ne mouray yag na fi de xana tay dañ ko comme li nga wax legi rek yaatalul bu baakha baax gënte yar njabot parce que yar njabot lañ ci yaru nak parce que xalé tamit duñ japp ne ñoñu dañ ka mënon ta ñoñu mënatuñ ko ak yaw hakay ñom liñ doon def xeyna yalla mo leen may dedet d'accord yalla may na leen yalla may leen waye nak ah lolou tax setan na dal sen tank nga ca de dañu def dañu liggey te duñu rek yalla may leen de limbal da def rek loxol borom te dañ rek yalla may la fu mu am amul fen da ngay liggey ba yalla nak ñewaki mbiram nak waaw mais il faut ñom dañu liggey buñ la waxe fiñu jaar nga xam dañu liggey ba yalla ñew nak ak ay mbiram waye nak xey rek yalla indi limi indi ñu ne ki yalla ko baxaw la yalla ko def ni ah lool nak mom amul fen ni non kon loolu manam ñun am nañ ay roykay la bëgg wax te buñu xolé seen ay photo ñoom ñep duñ ci gis kenn ko xamne day sol ñun tol gi ñi sol tay do ci gis seen dënd feñ do gis seen bop feñ do gis seen karaw feñ mouray fat lañ doon def kon mouray yag na de xana kay li ñi wax moy xana ñu gën ko yaatal rek gëna wax xalé yi lan moy mouray ak naka lañuy mouré ak jigen ni la yalla digalé na non la wara solo waye yag na fi mom dañu war na dafa melne xalé yu jigen légui mouray gi mom comme nimu la ko waxé rek dañ ko jël comme modou waye day bax tamit ñu di leen waxtanal ke won leen naka lañuy wara mouro ndax sama sar gi mom dañuy gaaw ci comme ñoñu nga ñu wax rek ñun Sénégal ñak ñu ay roykay ndax dañ ko bari la lool waye defa da ngay dégg ko xam da naan la ñoñu lañ mënon ñun mënuñu dañu ñu jëm waaw comme diko ta soxna waxe rek yeen bokk ci lutti jëm rek kon lool pex setan la moy dem sa xanal la ñi liñu man li do ko mësa man ñi wala bok ay nit yalla lañ yalla leen baxé ak yu mel non dedet waye nak dañu jëm de doyna wa mi ngi non xamna kon dafa melni waxtu waangi dem legi xamna nga ñewu ñu rek ci ñi nga xamantene ci ne li wax na question buñu fa joxon la rek xali jigeen yi nga xamne dañuy photo diko dugal ci réseaux sociaux yi ndax bu ko goru jamor gisé dañ ci am bakkar wala ah yaangi wax nak lu xew legi nak mom du doy wa fim nek ni yaangi wax lu xew lo xamne xalé jigeen ni da naka ah ñi ko ci lu def bari wul de waaw xeyna am na ño xamne duñ ko def waye ñi ko ci lu def bari wul li ci gëna graw nak moy legi ben secret amatul legi yow da ngay nek sa kër sañse ba jek jël sa téléphone photo woné sa sañse damay wax ni sax waxuma sañse rek waye lek gaak nan gaak benn bis damay def yooyu ci waxtaan boobu ci xamsa diine maa leen nuyu di leen ziyaare bu baax ma ne li ci gën a grave mooy maanaam cat
ñun légui dawatu ñu ciat té ciat dafa am yasin al ayn haqqun yaronte bi sallallahu alayhi wasallam moko wax néna bëd dëgg la té bëd moy ciat fim nek ni yow sañsé bo sañsé photo duggal ci biir ñëpp xol ko ku nek bind ma sha Allah nga yaakaani ya ci né est ce ñoñu amul ko la ci mëna ciat wala amul ko xamné bëtam bu la xolé lénen mëna la dal ñun sooralé wuñ lool dé xalé koy def kenn sooralé wu ci lool kenn musu ci sooralé né man mi ka sañ photo bu suma ko duggalé nit ñi diko xol naan ma sha Allah kenn mëna ci ciatu donte nit ya yenenbi sallallahu alayhi wasallam buñu xolé luñu yem dañu wax ma sha Allah ndax ciat bañ ci yam limu bëgg wax dal moy ciat amna té ñun dawuñu ko ben yoon ñun li ma sha Allah yu mu gëna bëri wala vie yu mu gëna bëri ñu gëna contane yaakaane ñepp ñi ngi def buzz ñepp ñi sétan nangam nangam xew boy dem nak sañsé boy sañsé di nga fatu duggal ko ci biir dina ñew ci sa question damay léral loolu rek ndax dafa am sa wara am solo ñu léral ko ndax ñikoy def xamuñu ci loolu xamuñu ne yow yaangi ciatu wala nit ñaang lay ciatu wala bok yaan kat sa bop teyegoko ni sax mëna ciatu bopam teyegoko waxuma lak benen ciat bi nga xamne mi ngi juggé feneen ta fekk ne ya ciatu sa bop ah kay loolu dafay am ta yoonte bi sallallahu alayhi wasallam lima wax legi ne ciat dafa am ciat deug la ta xalé legi dañu dagul ciat man préensa ma gis xalé ba dañu mëna ñi dañu xamu sax lan moy ciat far xamuñu ko sax far ta ciat dafa graw de dafa mëna yakal nit lu bëré ay ñaan ay musulwa yu ñaan yantibi sallallahu alayhi wasallam dako indi ngir ciat ta lolu motax kon ñuy créer ay non mën na nek comme ça nit waaw légui mën nañu créer ay non mom waaw ki sama non la nangam fekk du lolu non ni ngi ko waxé légui ben non dong lañ waron am ñun ñep jaakal ak mum di xex ak mum ta dañ ko fa bayyi mom muy def la ko neex ñun ñu nonante suñu biir mu nek benen affaire muy lu benen bi ci lek gi imagine la yassine nga togg sa lek gu nga togg sa lek gu neex dadi kay photo estati beud yef na ci jaxran ta yow lek gogo nga ulbati ko lek ko yow lan nga lek legi amna ci est ce nit ñang ci baye xel ñi ñaanam yo xamne buñ ko xolé xamna tonto Omar nga bal bari ah kay da nañ ci bëgg wala ñi sante ngiraan legi yow lan nga lek fofu yow lek nga beuti nit ñepp ñiko xol ñepp lek nga seen ban man xam luñ ci djublu mais nit ñang kay def mais bayiwuñ xel ci li ñuy def xamna dafa xew mais dafa xew mais baxul dara mën na xew te du bax te lu bax ak lu bon duñu mësa yam ay ba sax xamatuma num ko waxe waye duñu mësa yam la yastawi al khabees wa tayyib wa law a'jabaka kasratu al khabees donte nit ñangi koy def bus bu nek lu bon du mësa bax lu bon toujours lu bon lu bax toujours lu bax donte ma ngok kon bul ne rek dafa xew mais dafa xew xolal ba xam li xew est ce lu bax la balan ko topando surtout julit sax da wara xam dimu nek bu tay den naka la tay demé est ce lu bax la diine may nako mu dem ci wala ndax diine waye rek gis na li xew rek ñepp ang koy def dama koy def benen bi moy tontu wante bi ñi def ci bir estati xew legi dañi tontu wante waw dugal ben estati bo xamni xulo la wala bok ko xamne ma nga tay tontu nit wala ben woy bo xamne xeyna ben garal la yu mel non fek amna ko xamne mom nga bëgg tontu yow wala mom nga bëgg garal lay mom bus ba moti benen nga dewo dugalat ngay defante nonu ci bir manam ay defante ay xex mo nek ci bir legi nit ki warul nono ak mokum julitam doyna wa ñi koy def ñep ay julit lañ yi xew legi la ken xamul legi nak photo yoy ngay dugal nak yow mi nga xamne yalla daf ne won bu lu woné sa tar sa tar amnañu ko gis ñuko wara gis amna ño xamne waruñu ko gis legi yow sa tar nga defaru ba jek genné ko ci biti lol kay arab na soxna yassine waaw xamna kon sa dépend xam nga bu doon photo rek photo normal amul problème mais da ngay defaru ba rafet da ngay defaru ba rafet waaw amna sax ño xamne ci photo yi lañ lay gisé xé même la di bëgg lem ak legi def leen attention photo yi da fay naxate de legui sama classe gi dañ koy defara xam nga man ak nima mel rek dañ koy filtrer waaw defar ko defara ba bëgg sa soxna ka daane ha waaw ma sha Allah soxna ci de mom ndekata kat bis bo jakkalo ak mon daw den wa application yi photo application yi ma ngok non lañ koy def da nga gis ko xam day defar nga gis ngeen yi waaw ki mom waye bo deme ba jaa wara ki laaj son te photo ba da nga nan ki kay xana du mom xalé goor li ñu doñu xalé jigeen rek sa profil day rafet waye bolen woy appel video doyal mi ngi nonu kon nak lor jar na moytu bax waye dal du ñepp gis wara gis ñu tar
légui nak bu féké dang ko photo nak génné ko ñëpp diko xol parce que boko xassé ba photo ba ki ko ba publier ko est-ce que xam nga ku koy xol ko ko dul xol mëna to ko xam légui légui sax man yow boma ko joxé man mën mëna ka jox kenen ko xamné sax yow xam manam photo mëna egg fo xamné yow fogo ko won lool la bëgg wax kay sa photo bi nga duggal wala ak lo mëna duggal rek mëna egg sax té ko xamné yow xamou né dana egg ci ki ak ñuy bayyi xel tamit ciul ko yi ndax danaka nit ki bu gene aduna tamit day jël photo yépp exposer ko ci réseaux sociaux yi xamuñu ci lool dana rafet nga sol yenn yéré yi nga gene aduna ñukoy duggal waaw du neex sa ay mbokk du neex kenn té nit ñi mom danaka ñepp ak mëna yam seen diiné mom da xawa daxif lool dañuy def lu leen neex ku nekk nak lamu nekkon ba gene aduna il faut nit ñi photo ko ci lool nak woné ko ci mom waaw ku nekk lamu doon dund ba gene aduna image joy lay am mom bu dé yu baax image joy ngay am budé sa fanit parce que lool mo fi nek lool lañ mëna woné lool fi nek dé ci lool lañ la xamé lool lañ mëna woné kon dal photo yi nga laaj légui ah ma ngi wax xalé jigen ñu moytu ko bu baax moytu chat première ñu moytu chat benen bi ñu moytu manam aram gi nga xamné bëd bu nek mo koy xol ku ko warta xol dina ko xol ak yépp ndax ñi nga am ami ñepp ñokay gis mo ñepp koy gis mi ngi non ta do tok ni comme ni ma togué rek sañse wo defo dara nga photo da ngay bala nga photo da ngay sañse ba jek wona sa tar bu baax dafa sa kanam amna sax biñ tuñi fi lolu xalé jigéni xaw légui bu ci tuñi rosa ko bam xonk toy da di photo nak dougal estat ba defé ibrou ndjay diko xol amna solo ci data sax ni ngi ko waxé yeen yi nga xamné yeen nga bayyi xel sen télévision bi di ATV ñu ngi tan émission yobul ndaw yi comme degg ngeen ni ko sey data soxna kay re waxe rek photo yi nga xamanteni ci ne mbokk yom nga xam ya doon laaj photo yi nga xamanteni ci ne dañ koy photo diko duggal ci réseaux sociaux yi kon jappal ne comme nim ko waxe rek mi ngi dépendre ci photo bi nga xamanteni ci mom nga photo bu nekké da nga sensé wone sa tar bép nga duggal ko ci réseaux sociaux yi jappal ne photo bob da nga ci am bakkar ndax goru jamor da nako xol te fekk ne ko kula mëna tak lay doon te boba day aram ci mom muy gis sa tar kon xamna waxtu yi mi ngi sori dañuy jéxalé rek naka la jigéenu julit wala mëna comportement jigéenu julit dëgg wallahi ndaysaan jigéenu julit daal ñu wara mel moy niko borom bi subhanahu wa ta'ala jàngalé nim ko waxé ci alquran yonnati bi sallallahu alayhi wasallam léralal ñu ko jigéen waxna légui dafa nekk lo xamné dafa waron gëna kawé lépp ndax fi nga wax ne wax nga ko legi ci sa biir waxtaan fañu l'islam fekkon ca jahiliya famñu jele damay wax ne famñu jele wala bok famñu jeme xamu nuñ koy waxe famñu jeme ko gan mangor wa kay non lañu l'islam def fekk ñu jigen amul won dara amul ben sañ la bëggon wax ben objet la rek bo xamne dafa nekkon ni rek ci biir goor ñi ñukoy jëfëndiko num leen nexé amul cadeau amul dara ko niñ ko déggé bëss bu nekk waw amna ñu xam loolu lañ waxoon jigen amul xel waw l'islam ñew dindi yoyep né amna aq comme yeen ngeen amé aq gis nga yassine damay wax ni ñun wallahi buñu jangoon l'islam kenn duñu mën ci jaamu yalla ñu jangoon l'islam jang deug yalla subhanahu wa ta'ala ñu téralé jigen danañ delu yalla ndukkal nuñ koy delu ndukkal moy jaamu ko lu mbeug ñu neca waye ñun dañu jangul suñu diine jigen lool mom nañ ko wax ta de liko ci jang bari wul legi sax tanena legi tanena waye bu ñëk ba da ngay gis ko xamne mom liko luko yittel yépp moy mu mokal fatiha ak falah ak nasi am lu mu julle rek li dess ñan ñuko wañ wa dama ñom yaakaar nañu jigen amul solo na dem ñangul jigen moto jigen ji daan jang waaw mom moy yar sama classe nga xam dañ daan jang lu neñu deg nañ ko lu ne wax nañ len ko jangum arab mi jigen yow lu la jariñ dara da ngay sey dem bayiko fi nangam xam ñu ne sax bo sey sa bi kan jang mëna la dimbalé ndax mën nga ci yar sa ndebut mëna jangal wa ndax jigen lo sax ad wax ne man sax ko jigen sax mo wara gëna jang ko bor jigen mom moy yar kep ku am gis da ngay xam lool kep ko xamne yalla may na la gis di nga xamne jigen mo wara gëna jang goor ndax jigen li meuna defal ci societe goor da ko meuna defara bo xamne bu baxé societe bax bu meuna yak societe xam nga ben hadith bi dama koy bamtu diko bamtu be dama ko tayé bamtu yoyonte bi sallallahu alayhi wasallam bi mi wax nan ku am ñaari doomu jigen
nga yar len bañu meuseur di yalla yaronte bi sallallahu alayhi wasallam neena euleuk nga yar len ci l'islam nak la wax neena euleuk mak yow aljana ni lañuy dekké wa damma asabi'ahu sallallahu alayhi wasallam mu jël ñaari baram def ko ni mu ne euleuk mak yow ni lañuy dekké ci def rek ku am ñaari doom jigen yar len bañu mag yar len ci dine islam jangal len yu bax yep jiko yi rafet yi bañu mag bañu meuseur bañu mata am jëkkeur wala bok ba nga maye len mu ne ëlëk yowal xiyam mag yow ni lañuy def est ce wax na ko ci doom ju goor jigen la wax lolu ndax lan motax mu bayyi fi goor ñu wax lolu jigen responsabilité bi nga xamni jigen am nako ci société bi défar gi nga xamni jigen moko wara défar société xolal lolu hein parce que daf né bo défaré ben jigen dafa melni défar nga peuple comme la waykat ba wax al ummu madrasatu kon jigen taxwayam dafa wara reuy ndax lim meuna defar ken xamul numu toll buñu jangé suñu buñu bayé sax ay ñom sayyidatuna khadija ñom yaaya aisha ñom ñu bayi leer ñew ci suñu rew rek jigen ñañ fa am di len titéro fim nek ni fuñu tuddé tudd len di tax sen ay barké ak yoyu est ce que ñay jéma raw ci sen jikko ta ñom ñom dañoo manam dañoo xamone li tax yalla wacce jigen ñom lool lañ doon dundal liggey manam liggey biñu liggey xom nan la ko mëna expliquer ñom seen liggey yépp manam damay faral di wax ni seen liggey yépp moy défar nit parce que xam nañu jigen mo mëna défar nit ñom seen lig ëppon solo ci seen liggey moy défar doom adama ba nga xamne doom adama bobu day défar keneen koku défar keneen ba ila yawmi din damay wax ni ñom seen liggey du am falimento may c'est toujours ma nga dem kanam mu ngi gëna avancer parce que dañ fay bayyi lo xamné loola liggéey lenen liggéey ba du jeex dal ba ila yawmiddin ñom loolu lañ xinté woon loolu lañ nekkon seen parce que ñom xamnañ lan mo tax yalla def leen ñu nekk jigen ak liggéey bi nga reuy bi nga xamné yalla ci loxal jigen la ko tek jaxalé tamit ñi ngi leen di jangal ci école yi comme soxna yoy yu bax yoy nga xamné ñom lañ am ay référence Sénégal parce que des fois tamit day melne ay yeneen jigen leen leen di jangal manam jigen yi nga xamanteni ci ne dañ manam dañ leen naw ci jambaru goor daal ay xex kat ay bañ kat la nu won nangam wa ah kay est ce que duñu leen ëpp luñu leen di jangal que jigen yi nga xamanteni dañu togol seen keur borom kay bi jamm yalla wallahi ndaysan di liggey ba am ñu bax ñi nga xamanteni ci ne ñi ngi leen di degg fepp ci aduna bi ah parce que buul faté na ñun nak France bi nak daanaka da melne dafa am lu mu liggey ci ñun lo xamne du neex ak yi de wa tuba bi la bëgg wax sax tuba bi nga xamne ñom ñofa nekkon dafa am ñu gëmlo ñenn ci ñun suñu njiit yak waxuma sax njiiti diine yi waye njiit yi nga xamne ñom ñoy njiitu adina yi gëmlo len lo xamne manam yoy fi mu nekk ni pour nga dindiko du yomb lool yep day dem ci jangale mi fi mu nekk yi ñi jangale ci école yi mënon nañ fa yobbu suñu jangale magni ñuko fay jang ta loolu mu ëppoon fuuf njariñ ci tabax société ndax ndaw boko yare ci dina yar ko ci l'islam yar ko ci jangale mag ñoon mu tabax société bo xamni bu deugër lay doon waye dañ leen fa bayyi wala bok li ay benn tuuti lañ koy lañ day ki li dess yépp nak ñu dem jangal leen won leen français yek tubaab yek yu mel non bu ko defé ñoom fu ñu né bu xalé yi bu ñuy wax wala amna ci jigen ño xamni fu ñu né bu ñu joxe exemple dañ nan ci tubaab lañuy andi ay exemple français néna nangam yu mel non parce que loolu lañ leen jangal lool moy problème bi est ce que tamit way jëri tamit war ñu def ay djégo di xamal seen doom yi nan leen di comme soxna jaar dim ko tan defé da xone ni mamborom tuba avant muy dal jang doom julli goudi ndax way jëri ko lan wax ne ko ñu bax ni kat buñu bëggono agati yalla dañ dan taxawal goudi diko jaamu yalla dañ taxawal ay goudi diko fanane jaamu yalla te bobu dal bu jang est ce que tamit way jëri tamit am ñu part de responsabilité di waxal xalé yi ay soxna jaar ak leen bu féké way jëri wi xamna la ka war wa da ci am solo xam nga soxna dia radiyallahu anha dafa xamone lako war mu ko def di tabax nit di defar nit waye yow bu fekke xamoo la war yow mi wayjur bes bu nek ma wax ko yasin ci sama waxtani mané bu fekke docteur bi nga xam mo wara fajaate mo febar nak mi faje dal lay war lool mo dal wayjur yi legi ñom ci seen bop ñoo defarul amatu ñu jotu xalé sax pour yar leen xam nga yow bala nga da ngay jema reuy soxna jaara ba pare yow bala nga def lol sa njabot me yow royoko royon nit ñu bax ni yow sa bop yow xamoo yaay kan yow jigen yow way jur yow xamoo sa bop ba pare yow
xamoo sa bopp xamoo sa diine jàngoo dara loo xam ne daf lay jëmale kanam ci sa diine kooku noo koy defee ci sa njaboot loolu mooy problème bi problème bi yëpp moom mooy loolu ne bu fekkoon kay waaw faaqilu shay laa yuti nit ko lu mu amul munu koo joxe bu fekkee wayjur bi kay xam ne la ko war mu nekk ca bu doomam ñëwee da ko cay nekkal waaye bu fekkee wayjur bi xamul la ko war te nekku ca nu mu cay nekkalee doomam loolu mooy problème bi kon bala ñuy wax xale yi dara wayjur yi ba pare wayjur ba pare ndaxte bëri na wayjur woo xam ne yow sa diine sax xamoonoo koy taxawee pareen saay xale tari fii alquran joo xam ne wayjuram mënu ko egg ci njàngum alquran foo loo sax d' accord loo sax mën nañ gudd na yàgg na bëri na waaye li gën a gàtt nga jàng sa doom naka lay jullee booy julli nga teg ko sa wet waaw loolu sax dana ko jàngal waaye da ngay gis koo xam day julli faalewul ay doomam waaw na xale sax li gën a yomba yar mooy que ne ngay jëf ñuy def waaw kay en tout cas boo gisee xale lu ëpp loolu mooy jàngale bi gën a gaaw waaw mooy jàngale bi gën a gaaw lépp ñu koy delloo ci wayjuram mooy que ne li mu gis wayjuram di ko def rek en général doon rek la xale bi di def kon day baax ne yow mi nga xamante ne si ni yaay yar nga teg leen ci yoonu njub wala yow nga jub ba pare doo ko yaay loolooy wax ji yëpp nag man loolu foofu laay waxee yow sa bopp nga jub ba pare bala ngay jubbanti kenn yow soo jubul nooy jubbante parce que li ngay tere xale bi fekkee yow yaa ngi koy def xale bi moom du mësa bàyyi loolu bu fekkee yow da nga naan ko jugal julli te yow gis la ngay julli naka lay julli du mën a julli jigéen daal taxawaayam mooy loolu mooy mu xam boppam xam lan moo tax yàlla wàccee ko ci àdduna bi bàyyi xel boppam bu baax a baax a baax parce que li ñu ko jox ci ay responsabilité dafa am solo lool wax naa ni yàlla ki mu gën a fonk ci jigéen la ko jaarale doomu aadama kon kay jox na jigéen cër jox na jigéen cër bu rëy loolu du yàlla dafay teg par exemple na nga dégg borom xam borom waxtaan war a borom xel mu xaw a suufee ne yàlla la fa li mu teg jigéen dafa metti jigéen mooy ëmb mooy wasin mooy def nangam mais loolu gis-gis bu gàtt la yàlla dafa jox jigéen responsabilité bu rëy moo tax mu dénk ko doomu aadama dénk bi mu ko dénk tam waxul mu ëmb rek wasin ëmb rek wasin du mbir mi di ndax nee naa loolu animal yaa ngi koy def xaj yeeg muus yeeg xar yeeg bëy yi ñu ngi ëmb ñu ngi wasin déedéet li tax ñu koy wax mooy nga jaar ak moom fa nga war a jaar ak moom li yonte bi salaa salaam ne man aala jaariya tey ni xata tabluga ku am ñaari doomi jigéen yar leen ci lislaam jàng leen ji koy wax ba ñu màgg ëllëg màgg yow yar booba nag mooy wax ji kon julit bu jigéen li mu war a def mooy mu jàng diineem xam ko bu baax taxaw ci ay jaamu yàllaam xam nga yonente bi salaa salaam daf koo tënk ci xadis bu gàtt mu ne isa salat il marat xamsaha wa saamat shahraha wa xafisat farjaha wa ataaat zawjaha daxalat il janna jigéen daal bu jullee julli juróomam woor weeru kooram sàmm boppam surtout loolu nag moom ba tey beneen tem la ci tem yi sàmm boppam ndax léegi da ngay reeba tas wa daal di doy na waar daal di topp ndigalul borom këram mu ne bu deewee dañ naan ko àjjana bu la neex mi ngi noonu nga dugg kon jigéen taxawaayam war naa rëy lool ñu roy ci soxna yu baax yi roy ca soxna yonente bi salaalaahu alayhi wa sallam roy ci mag ñu baax ñi ñu am seen taxawaay yu am solo ndax ñoom seen taxawaay yëpp lislaam la seen taxawaay yëpp alquran la seen taxawaay yëpp njàngaleem salaalaahu alayhi wa sallam kenn ko ci jàng histoiream rek da ngay yéemu ci ay mbiram ci taxawaay bi mu taxaw ci diineem mi ngi noonu macha allah kon ñu bañ a yem ci di leen waxtaane nii rek te kenn du ci waaye di leen waxtaane tamit di wax seen ay jikko ak seen jaar-jaar ndax nit ñi mën cee roy te yaakaar naa sax xëy na nit ñaa ngi koy def waaye daal waaye ñu nekk ci rek déggi moo xaw a des daal ñu nekk ci rek doyna waar comme ni nga ko waxee rek kon jigéen warta delloo boppam ci jamono yi jaahile yi nga xam ne fa la ko boroomam jëlee dafa mel ni ñun dañoo bëgg a delloo waar suñu bopp fa ñu lislaam jëlee woon ndax boo xoolee lu mel ne ay parité dafa mel ne kon yàlla muñ njëkk a jox suñu gëdd ñun muñ njëkk a jox suñu droit léegi dem nañ ba nasaraan yi xool ne jigéen nit la comme ñoom dañ daan wax ne jigéen objet la boo xam ne pour góor la rek léegi ñu naan ñu dañ ñuy jox parité
mais damay wax né comme kérok dégg na tonto cheikh di ko wax fi damay bëgg wax né chaque jour buñu waxé 8 mars journée mondiale de la femme lan mo tax jigéen ñi discours yi ñi def duñu wax né dañuy wax ay jigéen ño xamanteni seené manam ay ngor lañ doon jaay mais lan mo tax duñu wax suñu jigéen ñu réew duñu wax ay référence yo xamanteni seené moy soxna yunus sallallahu alayhi wasallam waye tamit ndax lu tax duñu xex jigéen ñi nga xamni ñi ngi taxaw ci talib bi di jaay seen bop ak jigéen ñi nga xamanteni seené dañ leen exposé manam tay bo bëggono jaay ben produit jigéen ngay fëtti dañ koy photo def ko ci taf ko ci la nga xamanteni seené mom ngay jaay kon jigéen mi ngi delo wat bopam fofu l'islam jëlé won. Est-ce que tamit warul ne buñ ñe dañu jigen dafa am ciir ta l'islam joxon ko ciir xayna ñom xamañu ko dem nañ ba nasaraani jox leen ciir kon leg buñ démé ba diko fété waru ñoo taxaw ne dañuy xex jigen ñi nga xamanteni seen dañuy taxaw di jaay seen bop ndax am na yeen liggéey yu mëna def yu bëgg ta jaay sa bop okay wa liggéey yu bari bari yo xamanteni seen diina daganal leen ko lu bëgg ta jaay sa bop wa jigen ñi nga xamanteni seen dañ leen fut ndax dafa melni jigen limay wax rek chaque jour delo nañ ko fam nekkon ndax tay bo gisee ne lepp luñu def jigen lañu jël ba ci ay meeting bi ñi def ak yépp ñu nekk fay taccio ko jigen lañu jox ay diine ñu nekk ci kaar yi di taccio ko fecc di ko ndaysan ndaysan est ce lolu lu war la est ce que jigen warta xolaat bopam dal aha kay jigen warna xalaat bopam bu baax ni nga ko waxé légui man def na ci ben waxtaan bu yaatu ci jahiliya dembu ak tay naka lañuy dundé ma wax ni yefé lañ delo ci wat rek defin ba mo wouté parce que ñé dañ ko don def ak force ñu né dañ ko def ak naxanté fexé ba duggal ci lal jigen ñi ndëgg sa rax xam nga ndëgg sa rax bo dëgg rek sa rax gasal la ben pax bu xoot lal ci kaw ben affaire nga xam bo dëggé rek ya nga ca biir waaw basan nga xam bo dëggé rek wonné la fi yoon la jaaral ni la ndekete pax ma ca suuf nga jëm lool moy ndëgg sa rax xam nga bu jëg dañ doon forcé jigen ñi di leen jaay ci marché yek yu mel non hein mais légui dañ ko rafetal ke moy ndëgg sa rax bi ñu lalal ba nga yaakar yow liggéey le jigen ñi def yépp dañ nan damay liggéey jigen ñi ne ci publicité yi ni nga ko waxé ñi jaay produit yow yépp da nga nan yow yaangi jappé né da ngay liggéey da ngay tracer bobu da ngay tracer ay wayjur fekk yaangi perte lu gëna gra li gëna am solo ci yow moy sa valeur yaang koy perte ta dignité lu am solo ci nit la boko ñaké ñak nga lepp summi la ba nga set tegg la ci kanamu li ngay jaay kon kay jigen ne daan yobbu ci marché ba di len jaay mo del ci wat legui rek han ñom ñu nekkon ay bañkat daan waaw mo del ci wat legui rek limay wax moy dañ ko def ci benen façon bo xam dañ la ko rafetalal han jigen ñi nga xamne ay mannequin lañu def mannequin xawma nuñ ko waxe non ñoo ñep ñu bal ma nak ko ci wax mu ne ci liggey la nek damay téra sama yaay damay téra waye liggey bo xamne yow ba lañu ko liggey dañ lay sumi ba nga set nit ñop taxawu la setan ngay dox ci seen kanam nak ta do yegg ni yow koku danaka yow def nañ la ab bayima nga damay wax ni bayima rek mom moy sumeku dox te mom yegul ne dafa sumeku ndax yalla moko bindé non yalla moko bindam awra ne ci biti muy dox te yegul ni awra mi ci biti nit ñang kay xol yow nak leg def nañ la non parce que sumi nañ la ba nga sa awra mi ci biti ñepp ngay xol la taccu nak ngay dox ci seen bir nga yakane ya ci ne def le num la nexé fekk nak li gëna am solo ci yow ma ngay deñ moy sa dignité lool mo xew legi motax jahiliya bu ñëk bu yag ba mom mo ñëwaat rek kon loolu jigeen ñu bay ci xel bu baax li nga wax ci vie mass bi yow lang ci set loolu man setul na ci ben affaire bu gëna doy waat moy ñi ñi woné yaangi wax ne lutax duñu woné jigen ñuy jaay seen ay bop ak ñom seen yoyu waye lan motax duñu woné suñu mag ñu bax ñe indil ñu ay jigen ño xamné ay roy kay lañu won ci diiné ak yu mel nonu ñu ñuy won yenen façon jigen waye légui li gëna graw sax moy dañuy fekk jigen jo xamné liggéey goor lay def jigen jo xamné mécanicien lay def wala jigen jo xamné garde corps lay def wala jigen jo xamné métier ba muy def ci goor lañ ko xamé won ñu reeyal ko nak may ko jëm ne mom moy premier jigen bu ko fi jëkka def wala mom moy nangam na te jigen de buñ ko woné liggéey ba yak nako bamu yor forme goor te jigen wurtal liggéey goor la dafa melni diiné moko ñëk liggéey bo xamna sa forme dafa yak en plus da ngay sonu sa bu nekké da nga am borom kër ndax amna yeen liggéey yo xamanteni ci goor moko wara def jigen jox na fi na fekk yaangi yëkëti ay auto di daaj ak ba sa muscle yi juk nga li rek jigen dafa am nuko yalla bindé no xamni mom motax mu nekk jigen ku ko gis xamni ki jigen la mais yow jigen jo xamne legui say cieur ma ngay yakuna ba yaangi melni cieuru goor ndax parce que façon liguey bi nga
ko won ginaaw taw wonako kana mune ki gor la han legui ñoon lañuy woné di len reeyal nak di len woné ba jigen ñep yaakar ne moy ci parti bi ngay wax rek ndax dañu yaakar dañ ne lu gor man jigen warnako man lool nak suñu égué fofu delu ginaaw bu wër la ci jigen parce que yalla dafa bind doom adama ku nek mu jox la sa ak jigen ak taxawayam gor ak taxawayam non la yalla bindi at bu kenn ku nek kenn ku bayyi nak yeufam rek dem ci yeuf jambu rek def nga lo xamne yalla sant la est ce ki ngay xatiol parité bo ngoy wax sax yow moye ko yow jigen ndax ki nga xamne yow ko umbu 9 mois porté ko dans les bras 2 ans c'est ko ko yow moye ko parité bi mi nonu motax deg na ci ben waxtan kat wat kat mune su boba sax perte mal ci jigen buma perte mal ci jigen mi nonu moy comme li nga wax legui rek kon yow yep dal ay xalat la yo xamne xeyna ñeneen ñoo ñu ko indil du ko suñu wax man damay wax ni ñi ko indi sax ñom jafewuñ ko de te ñoo nak rek tegal ñoo jafewuñ ko de bo démé seen dëkk yi amul benn parité bu fa am bu ñu formé seen gouvernement la ci ne ci ay jigen la ci ne ci ay goor du ci ne ci ay jigen goor ñaa ëpp fofu jigen ni leen ñu jigen ni lañu jël def ko ci gouvernement bu dem ensemble di xulo ko dooranté ga doyna war bo sané ensemble damay wax ni ñom duñu baal sax ni ay exemple parce que ay magi jëm yo xam dañuy nekk di xulo ak waxanté yu ñaaw ay xalé yi naw di len sétan day ñu ne lool moy doxor rew est ce ñom buñu magge ñom tamit duñ def non doyna war ta lool nekkul jikko jo xamanteni ci jikko jara fenn dedet li xew legui la ken xamul yasin en tout cas buñu del ci waati ci jigen dal jigen war na jangat taxaw setlu wala bok duggu liñ nan ruqu an mana kan duggu xolaat bopam xol lan motax yalla indi ko ci adina bi ak responsabilité bi nga xamne yalla jox nako ak li nga xamne mom lako yalla denk ndax lol day bu ca taxawé ah ca lay amé fay gu reey waye bu ca taxawul nak moy li ñuy dundu nek ci ay cione rek gis nga jigen ni mu sonné ci adina bi légui gis nga jigen ni mu waccé hein lu ne ñi koy def nak nan jigen nangam di waye dal buñu delu ci jangulo yalla mu ñoo fexé ba yégaat fañu yégoon liñ fa mëna yégal moy l'islam rek dundul l'islam kessé moy fa mëna yégal buñ ko deful nak bëss bu ñu ngi gëna wacc rek dana war mi non kon mu melni tan soxna liñ ñu cërlé won ci waxtu da melni matna xamna dama lay bayé rek sa gaddi mu ñu nga tagato walé ah xamna li may tagato dal ñi ngi sant yalla bu baax di julli yenente bi sallallahu alaihi wasallam di la sant bu baax ci dalal gi ñu dalal fi ma sha Allah di am contenté bu baax tam jakarlo ak yow ngay xalé bu yaru ma sha Allah bëgg diiné di nekk ci daara ji di ma jappalé ci jangum xalé yi ci alcorane ta waxna né wax dëgg yalla dafa reey lool ndax amon ngeen yeneen yitté yi ngeen doxé ay xalé ngeen li nekk seen kanam bari na yeneen yitté yi mi ngi fi shaytané nan la xalé nga li yefu mag la yépp ngi fi waye nga fexé ba xex ak yow yépp bu dimanche fajar nga yewu ñew ci daara ja di jangal xalé yi alcorane di ci jappalé loolu dara gën ko reey ñu la ci sant bu baax sant sami say wayjur ndax budul won ñom tam duñ la manam bu len neexul won ñom duñ la bayyi nga ñew kon ñom tam ma sha Allah ñu leen nuyu di leen ziyara bu baax di leen wax ni rek yalla na yalla fayal ñu leen yalla na yalla def barke alquran wacc ci yeen wacc ci njabot yeb yalla mën nako ci mbaxam yalla nako yalla def yak soxna awa nday awa mom tam ñu koy nuyu diko ziyara bu baax soxna dabata suñu doom liñ ko waxe legi ma sha Allah ak kep ko xamne yaangi baye xel jotaay bi rek ñu ngi lay sante ci baye xel gi ngeen ñu baye won xel ah xamna lepp lo xamne amna ci ay njumte rek ngeen jéggal ñuko xamne rek nit mo matul wala bok lamiñ parene say mu recci ah wala bok rek ñu wax niñ koy waxe toujours rek yaane yalla boole ci ñi nga xamne buñu déggé ay wax dañuy jël la ca gëna baax ñu jël ko jëfëndiko ko jël njumte yak recc ya tek ko fele bañ fa nek di critiquer naan li ngeen wax ni nangam ak nangam waye ñu bayyi yoyu tay jël yu rafet yu bax yi diko jema jefe ndax lol motax ñu tok fi ma sha Allah ah di gëna fatali rek mbokki soxna yi ak xalé yi ne cër bi yalla jox jigen reyna lol ma sha Allah ñu bayyi ci xel bu baax gëna fonkar suñu bop gëna jangat li nga xamne moy diine islam gëna gëstu ndax luñu gëna gëstu rek gëna xam cër bi ñu yalla jox luñu gëna gëstu gëna xam cër bi ñu yalla jox
lol nak geustu rek mo la koy may ak jema lidjenti xol ba xam manam fo fete yalla yalla defal ñu deg ak top di sante bu baax tamit señ Omar Ndiaye mi ñu andal ci liggey bi ma sha Allah yalla yalla barkel ko te jemele tele bi kanam ma sha Allah ak Yasin xamna rek ba benen yon assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaw ba ben ñu sey data son na gay def mu melne comme ni ma leen ko waxe won rek mom ngeen andalon tay ci seen émission yombu lu ndaw yi mu wax fi lu ama am solo jëne fi xam xam bo xamanteni ci ñun kep ko xamanteni seen yaangi doon téllu rek man nga cey jarignu xana diko ñaanal borom bi tabaaraku ta'ala gëna guddal fanam ko wëral taxaw ko taxaw njabotam ba liggey bi nga xamne mi ngi koy bay ci tolu l'islam bi yalla sa borom defal ko mu am ci lu kawé ndortom bi jay sel khadim di am mbekté ak contentement bu baax baax ci jakarlo bi nga xamanteni ci ni jakarlo won nañ ak mom mu oyof lool ñu wax ko émission bi rek mu ñew and ko ak ñun dañuy wax ne ñun ñoo gëna contane waye tamit ñun ñoo gëna sante ñi ngi sante bu baaxa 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 baax waye di ziaré suñu rakké nga bayyi kër ga ak suñu papa suñu Moustapha Ngirane comme ni mu koy waxé rek tay comme plateau bi amna ko mo manki waye togal nako fi mu mama dama manki nuyu dafa sama yaay bobu joj nga xamné mo bëggal bopam waye Maroko bu bëggé dé di nuyu comme ni nga waxé rek wa daara yépp Seydane Day Aw Diop Oustaz Dam señ Oustaz Abbas ak ñom ñëpp rek xalé yi nga xamanteni ci ni nga fa nek di jang alquran di len wax ne ñu gëna gorgolo rek nga xamné alquran mom yombewul nono pour mu dugg ci bop julit bi waye bo gorgolo rek inshallah dang ko am ci amine bu rafet nga xamné ñu ngi fay jangalé bëgg nañ mu dem ci seen bop yi ndax ñi ngi ci gorgolo bu baaxa baaxa baax xamna di sante ñi nga xamanteni ci ñoo nekkon ci resume rek tonton Omar ñi ngi koy féliciter bu baaxa baax ci liggéey bu rafet bi ni diko ñaanal yalla mom tamit gën ko jappalé gën ko taxawu di sante képp ko xamanteni ci rek yaangi ñu doon bayyi xel ci télévision bi di A2J waye rawat na ci seen émission bi nga xamanteni ci mo yobbu lu ndaw yi ñi ngi lay sante bu baaxa baaxa baax di sante ak ziar sama waakër ba nga xamné fa lay jogé di ziar sama famille ñepp bayiwuma kenn waye di jaalé suñu tonton suñu frère El Hadji Choy mi nga xamné mo waccion altiné bi passé nek xalé bu ndaw baye njabor gu ndaw yalla sa borom yaram ko ta xari ko aljana wallahi ra dakal ko aduna yalla reccu lum don def aduna waye tamit ta yalla tek loxo bu baaxa baaxa baax ci tout tanki nga xamné baye nako fi ci barke cheikh hadi xamna kon dañuy taxawlu fofu rek yekati jotay ba benen yon ci sen émission yu bon nday ak ci benen tem ak ci genen gen inshallah rabbi aqulu ma rasmahu astaghfirullahi li wa lakum risail mu'minin amin يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك ضالا فهدى